murit yi ñëw nañ Kanifing si police bi pour complain ñu ne ndax Abdou Karim nu mu wax ni Touba ku fa dem night club moo gën ku dem Touba soo gars yi ñëw nañ ak mer nag. bismillah aleykum salaam wa rahmatullah sëñ Fallu ñu ngi leen di ziar bu baax naka yi tey alhamdulillah waaw mbir mi de mi ngi avancé maanaam dañ koo convoqué. xale boobu li mu wax si yoon ni murit gis nga kelem ngee jooy mu doon lu ñaaw a ñaaw loo xam ni xam nga lii sa baaxul si xale bu ndaw di jooyloo ay mag lii lu tax nga mun a def lii rek nekk si sa jaama mooy li nga nekka si réewi Gambia waaye tooñ pas-pas yi jàmbur baaxut lii mun naa andi fitna lii mun naa andi coow parce que yaa ngi merloo ay doomi aadama yu bëree bëri koo xam ne ay june nit ñoo toppa si gannaawam yow kay toppal sa diine rek ñoom waxuñ dara sa diine toonuñ la ñaanuñ la waxuñ la dara yow nga jékki di laal seen pas-pas mag yi di jooy nii sax baaxul si yow Abdou Karim lii baaxul si yow. gis ngeen Baye Fall yi ñoo nañ ko si police bi waaye fii lañ añi Baye Fall. maanaam bi ñu dugalee plainte bi ñun démb ci lañ ko convoqué moom Abdou Karim Kouyaté moom mu defoon wax ji talaata incha allah Banjul ci capital bi Banjul ci police bu mag bi foofu lañ ko convoqué talaata incha allah kon ñu xam ne rek ne fu waay mën a nekk ci réewum Gàmbi rek incha allah dañ lay soxla ci talaata ji incha allah ci Banjul capital bi moo xam ku nekk Sénégal ci jamono ji te mën a ñëw balaa booba boo mënta ñëw tim nga informé ñi nga xamante ne danañ mën a ñëw teew foofa incha allah ba ñëpp mën faa daje ndax lu am solo la ndax ñun ñii di wax ak yéen sax nekk ñu ci capital waaye plainte bi ñun ñoo ko yóbbu woon ci Kanifing ginnaaw bi ñu waxtaanee ci Bakaw ba pare ci sëñ Mourtala Diop kër sëñ Mourtala Diop ci Bakaw foofu lañ jullee àjjuma démb après fa lañ jógee dem def benn plainte bi sax ñu ko def ay jëwriñ lañ ñoo xamante ni taalibe sëñ Tuubaa lañ waaye ay doomi Gàmbi lañ ñoom ñoo def plainte bi ñoom ñu ne bàyyi taalibe étranger yi nga xamante ni ay Sénégal lañ ñoom ñu topp ci suñ ginnaaw rek ñoom ñu def plainte bi ba imaam boobu xam ne am na ay doomi Gambien yu fi nekk yoo xamante ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ yu dëgg ñoom ñoo dugal plainte boobu noonu ak ki fi nekkal xalifa général des mourides muy Sëriñ Pape Demba Diop moom du dugal na benn plainte Banjul kon plainte yi ñett la woon waaye dañoo jël yëpp adhéré leen ci plainte bu mag bi mooy bi nekk Banjul après ñu jël plainte bi nekkoon Kanifing ak bi nekkoon fii Serekunda boole ko bi nekk Banjul rek ndax police yi loolu lañ leen wax ñu ne plainte yi du mën a nekk ñaar waaye na nekk benn rek bii dem gën a dooleel bële bi nekk Banjul pour xam ne am na yeneen plainte yoo xamante ni defoon nañ ko waaye plainte yi comme que kenn ki la ñuy plainte léegi nañ ko booleeg bële rek incha allah kon daal talaata lay doon incha allah ku ko mën a gën a yaatal nag ba mu gën a yaatu rek da ci am solo waaw mbir mi daal xam naa ne moom mi ngi avancé bu baax a baax a baax kon daal oustaz boobu doon moom kon woo nañ ko daal talaata incha allah ci Banjul ci capital bi kon mbokki taal bi yëpp doon nañ fa daje ci li commencé 8h mën na faa fekk ñu bari nag jàpp 9h incha allah ndax joxe gun heure bi nga xamante ni ci lañ ko convoqué joxe gun heure bi waaye talaata daal ko xëy rek mën nga faa teew incha allah ndax xam naa ni ki suba gi lay doon incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waaye yooyu rajo ñu ngi leen di ziare xaw naa guddi nag waaye boo gisee dana am information bu ñu jote ci Wébu Bay léegi te xam naa ki ñu ko wax tamit lu nekk dëgg la kii nga xamante ni moo tooñoon murid yi wala tooñ Serigne Touba tooñ l'islam dégg naa ci tànki daw la toll fi mu nekk nii am na fu mu demoon di lijjante ay këyit maanaam booy tukki dana la laaj këyit yi coronavirus bi ak beneen këyit mu dem di ko lijjanti nag
bi ko waa ji gisee xàmme ko ni ko yow yaa doon tooñ murid yi gaa yi mer nan de mun leen waaw gaa yi mer nan kay mu wax ko loolu waa ji te leer na ma ni fi mu nekk nii ci tànki daw la ne kon ñu bàyyi xel ak autorité yi ak képp koo xam ne yaa ngi déglu audio bii nan ñu dimbali lillaahi wa rasuuli talaata mu ñëw ci police bi mu taxaw jéglu ci kanam ñëpp ni mu ko defee woon wala ñu teg ko ci yoon koot waaw incha allah rabbi waaw ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk taal bi yëpp daal fii nag laa ko njëkk a waxee ci Yoor Yooru Àjjuma kon nag ñu bàyyi ci xel. waaw lii tam lu bees teq la léegi nii la fi rot kon góor si dafa bëggoon a ndaw waaye kii di wax ni journaliste la ñu koy wax sëñ Cheikhouna ci journaliste yi Star FM la kon loolu tam information bu bees la ci maanaam dafa bëgg a daw waaye yaakaaruma ne dana sotti incha allah daw gi moom yaakaaruma mu sotti waaw lii lépp nag jub da koo gën a baax léegi lañ doon jokkoo ak moom après mu ne dañ ko am fu ko jàpp mu doon lijjanti ay kayit pour bëgg a daw génn réew mi ay yaakaaruma mu mën a sotti incha allah parce que ay mbiram moom mi ngi ci yoon. waaw sëñ Fall noonu la talaata lañ ko woo waaye xam naa dafa bëgg am fu mu jaar nag bëri ci ba bëgg a génn réew mi waaye xam naa ne du sotti incha allah parce que information bi dana tas dana wër ndax léegi nii la Cheikhouna journaliste boobu noonu gis nga ko di wax comme lu demee noonu waaye incha allah lépp danaa ko tas ci groupe yu bëri incha allah mais xam ne du mën a génn ba danañ ko mën a bu ko police yégee sax mën na ko dem téye def ko garde à vue ba talaata incha allah comme que moom daa bëgg a daw kay incha allah danañ ko def loolu. ñii muriti leen bu ñëwee joxe seen statement waxtu julli bi fekk leen fii si leen ñëw lal di julli si station bi fii la gars yi nekk right now di julli nii.